أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبيه الكريم xarit yàlla yombul te moo am njariñ wutal yàlla yow mi ba dee mbaa nga am xarit yàlla yombul te moo am njariñ wutal yàlla yow mi ba dee mbaa nga am li tax yàlla yombul ku koy wut te am ci lëf soxla doo am ci moomus ngërëm dalay wan mayam yépp tey yër sa xol moyul dëgg muy gis ci sab xol mbañam ku fóotul xolam nag ci mboolem lu dul cofeel ak boroomam du am mukk ndam ku booton Kajoor ak Bawol ak Jolof te soppit lu dul yàlla baaxul ndaxam li ngay sange say kem du wërsëg wuyaa du mbooloo du ab juddu lii far ko xam ci ab yar akuk dëddu ak jëfu ju yiw la nit daarawante ka sangi kemam lu dul yàlla yàlla ko gën dëgg yow wutal yàlla moo gën di wut ay mayam te foo gis ku saytuy yëfam kët na lay gënal ay yëfam ngir ku ne gën yëfam karaama ki xar baax ak xam-xam ak alal dog nañu nit ñu fonkoona dem ña daanaa wa kay dox di wax looy garab ku cay seeru boppam mbiram farfayam ku gis lëf lu dul yàlla loole mu gis da koy dal di doy loo mu far dem ñagam te ak may lu rëy rëy ci xol ak ci bët jërul dëpp kuy dëpp ndabam lu nit am ba loole waral muy taxaw bu doon wéy di gis may gursuloo gogam amul fenn foo xam ni yàlla fa yam amul fuy mayam yam wéyal yow te gëm di dox cim ndox ak jàpp suusi taxañ akay sël bu aw nit du may nit ngërëm lalay may ngërëm muñ lewet aw ndigal di jéggal ku lay mooy tafar koy yërëm balaa yàlla mi dénk jaamam bëlëf dafay génne dunyaa bu wér cépp xolam ku dunyaa mu bon mi ni dellub xolam ameegul barab kay bu aw yiw di dem te kuy woo boroomub aras war nga ko xaroo xol balaa bit bu dootul tilim bu sab xol di set yàlla dal cay dalak yiwam wépp ngay waaju xam lépp am